waaw il faut nga ñëw loolu Moustapha Gueye un lutteur, un gars très engagé vraiment depuis de longues années avec quelques convicts autour de la lutte kaddu gaa ngi noonu Moustapha. ma toog ah. sama téléphone waaw. gaa yi ñu dégloo. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mbooloo mi fi daje yëpp ñu ngi nuyu ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam di am mbégte ak contentement ci jataay beeg daje beeg bokk Pastef bi ah ginnaaw bu ñu njëkkee jël nuyoo tekk nag suñu doyen Bassirou Babou mi nga xamante ne expliqué na ko sànq 1968 boobu dalaguñu école ñun et Ndiouga Diamy nag moom tamit xam naa ñoom ñaar cheminé luñu kon ñaar ñii tey jii ñooy suñuy kilifa fii ci jotaay bi ñu daje waaw ma bëggoon tàmbalee rek ne wax mun naa bari mais dama bëggoon a indi tuuti rek li nga xamante ne mooy liggéey dafay baax liggéey dafay rafet ku nekk yore sa micro di wax bari na mais dama ne dañoo sant nañu association bu nekk dafay tànn ñetti nit yoo xamante ne bëgg nañu nekk président au CNG te gars yi ngi jaawale sens contraire ñu ne association bu nekk suba incha allah le 15 octobre 2024 bi ñu nekk nii bu ñeenti waxtu jotee ca ministère des sports ca zone B fañ daje woon association benn bu ci nekk ministère des sports dafa la demandé association bu nekk président mooy ñëw moom kot wala ki mu yebal ñun nag duñ liggéey suñu liggéey bi ki digg bi ñu koy yàq donc ñi fi nekk ñëpp nekk association dañu am droit voter liste baa ngi nii taw nañ liste ba jox ku nekk sa cër CNG dafa génne woon ñëpp seen cër ñi ma bëgg a lim fi yëpp CNG dugal leen woon maa ko tàppe maa ko lijjanti maa ko yabal ministère ñu accordé nañu ñii dañuy voter bu subaa sinon duñu woon voter mukk ci àdduna ils se sont préparés très tôt di jël ay liste di bind ci leen neex di bàyyi ñi leen neexul noonu lañ ko defale woon fee Moustapha Gueye ci làmb nekk président association Moustapha Gueye ci làmb nekk président commission sage ci biir CNG ñu joxe liste ministère dafa ñu turam kon c'est louche. Gris Bordeaux président des lutteurs en activité ñu off turam du louche c'est louche ak ñeneen yoo xamante ne promoteur lañu ñu off leen dugg ñu loolu nag suba du am suba ministère mooy arbitré la fay doxal du CNG ministère la déjà sax moment bi ñu waxee yéen nii CNG amul. Pourquoi CNG amatul waaye monsieur le Sono Sono pourquoi amatul saa bu ñu toogee rek bi ngeen seetloo ministre bi naan le CNG sortant le président sortant mais sortant mën nañu ko dégg ne koo xamante ne jeexal na waaye ñun ci olofement parlant mais sortant boobu dañ ko jël féetale ko ci sortir mooy dafa war a génn. kon boobu génn na damaa mosul gis sax koo xamante ne CNG boo xamante ne dangaa toog sa kër te di nelaw mbër yi jóg di xëccoo waaye di xëccoo ak di rayante di def ay conclave def ay assises pendant des mois et des mois jël la fal sàkk woo ko wutoo ko nga def juróomi at ci place bi ngay toog di xaar bañ naan la kaay voté ngay postulé naan damay voté loolu bokkul ci kaw waram cër man de Moustapha Gueye du ma mës a xëccoo CNG ci ko àdduna ku ma fekk sama kër ma toog nga ne ma kaay jël ko nag dinaa def comme président Alioune Sarr dinaa def comme Bira Sène mais saa bu ñu accès ci kaay leen ngeen fal ku ngeen bëgg man damay génnaat nekk arbitre aujourd'hui ñu jël seetu ci Bira Sène mooy mu arbitré ne kaay leen ngeen tànn ku ngeen bëgg man bokkuma moo tax keroog ma sukkal ko sama ñaari oom ci diggu télévision di ko ñaan ci barke bu gën a fort waaw man bu ma demee bay sukkal Bira ay oom ci làmb lan la Bira def ci làmb loo xam ne def ma ko lu ko miin man damaa xeex ñu dem ma samay bëñ toj samay bët may daan di daan bañ tudd Moustapha Gueye waaw léegi man dama demee bay sukk samay oom di ko ñaan ne ko bàyyil keneen ñëw moom daf ma doon tontu solennellement ma dafa dégg naa fi nga wax ànd naa ci ak yow waaye ñu koy jañ-jañal di ko ngemb di ko puus du ci mos a am dam j'espère may ñëw ne ñi ànd ak ñun laa bëgg a lim xam naa amuloon jot lim ko te ñi ànd ak ñun ñi ngi nii toog ci salle bi te ku ci ne da ngaa joxe sa ay kàddu dañ koy tàmbalee ci salaamaaleykum ne encore les promoteurs de lutte avec frappe
man daal à part d'aujourd'hui sax yeneen promoteurs yi nekk fii dama leen di tuddee les promoteurs VIP de l'arène. kon boog ñu ne promoteurs yi Kandji production nee na Malick Yowa Petit production nee na Malick Yowa Fata Fouta production nee na Malick yow la Papa Thialis nee na Malick Ngom yow la Baye Alé Ndiaye le promoteur le plus investi nee na Malick Ngom yow la Jax production promoteur de lutte avec frappe meilleur promoteur le meilleur promoteur de tous les temps de la lutte traditionnelle nee na Malick Ngom yow la kon promoteur yi mat na de kon Assane Ndiaye mi ngi di Assane Ndiaye bool production nga baal ma de ba di xaw ta neex te lamp yi jiiñ ma dañuy jëm mag nag waaw Assane Ndiaye moo nekk noonu ñu ñëwaat encore ci le monde de la lutte simple bëre bi nga xamante ne Ngéwél production boobu dama jox guñ ma ko woon nag ak yaram aar bon liste bi ma joxoon xëy na boobu dugal ma ko ci woon waaye léegi mi ngi bëgg mat gars yi bëgg maa yàgg de ndax point de presse day yàgg ñu ñëwaat ci aussi ne tey jii bëri simple promoteurs yi def bëri simple association yi nekk ci bëri simple yëpp ñu mën ci lim Jax mi toog mën ci lim Abdoulaye Diop Soum président des promoteurs lutte avec simple Doudou Faye président des amateurs de lutte Saliou Diouf président wu Amalda moom tam lutte simple lay def Joséphine Mbassa moom tam présidente la bu association des promotrices bëri simple ñooñu ñëpp nee nañu Malick Ngom yow la kon bëri simple moom dañ def 1000%. ñu ñëwaat fii ci wàcc ci ñan laay wàccaat nii waay les lutteurs avec frappe ñu ne Ibrahima Dione di Gris Bordeaux le président des lutteurs national des lutteurs avec frappe Thiaka Faye le président des lutteurs sans frappe Ibrahima Seck ñu koy wax Gakou 2 ñetti entité yooyu nekk ci làmb nee na ñëpp Malick Ngom yow la waa kon fan ni déroog lan la ñu war a wax di mu am nag lu ma bëggoon indi di ko dekkal dafa am ñaari association yu fi tudd yoo xamante ne ñun bëgguñu ko xam lu ñu bëggoon mbër yëpp di waxandoo benn kàddu àndandoo kenn monsieur le président Gris Bordeaux parce que daf ko mate damay toog di suivre de loin muy jaay bakkanam ci association nag bu amee des fois réeroo am bu réeroo amee bu am ñu gedd beru ji dañu war a ñëw waxtaane ko bu ñu ko waxtaanee dañuy mën a àndaat ba ma ko waxee xale yi dañ ne ma ñun papa ñun amuñu benn problème contre Gris Bordeaux mooy suñu président dañ ko bëgg mais ñëwaatul ci ñun wax ak ñun pour dellu siwaat ñu kon ba Gris Bordeaux woowaatal sa yi nga xamante ne ñooy les promoteurs ñooy lutteurs dëggal nañ la bëgg nañ la tegaat leen ci yoon ñu tegu ci yoon topp sa ginnaaw ndax yéen di ngeen di dem ñoom ñu ngi ñëw bu ma jógee foofu ma ñëw ci bon ménager ñu ngi fi taw ñu ne président d'honneur des ménagers Hadj Bassirou Babou Max Mbargane Papa Diagne Seras ñooñu dong nag lañ ma jox seen tur en attendant ndax man bëgguma tooñ ci bind koo xamante ne jotuma ak moom ñoom ñëpp ci nekk rek dama wax ak yow téléphone. Abdou Bakhoum jotuñu ma woon jox turam waaye gis naa ko fi te dégg naa ay kàddoom démb. Saliou Ba ñu ngi lay nuyu yow tamit jotuma jël sa tur nag bëgg fàllu jotuma jël sa tur. Ndiouga Dia mii toog kii passé na foofu kii du moroomu loolu kii figure emblématique la ci biir CNG ak lamb passé na foofu ñu ñëw fan Pape Diagne Seras ñu ñëw fii nag ne daan ne Moustapha Guèye mii toog di wax ak yéen président des sages de la lutte du Sénégal ak koo xamante ne bokk na ci association des sages nekk 143 membres ñëpp nee nañu Malick Ngom yow lii yëpp nag mooy ñi nga xamante ne ñoom laa jël envoyé ko ministère ñi ma tudd fii ñëpp am nañ droit dem président ba xeex day am cooki day am fin cooki day am fin cooki fin bi nag suba la mooy ngi dem choisir man on n'a pas besoin de choisir candidat numéro 1 candidat numéro 2 candidat numéro 3 comme ni ko ministère di waxee déedéet bu ñu neexee ñun ñëpp ku nekk dugal Malick mu jeex takk ñu xam ne li ma lim fii c'est 17 positions yoo xamante ne ci làmb lañ bokk bu ko defee daal mu jeex takk président bu nekk
bu ko neexee mu ànd ak secrétaire général am mbaa mu ànd ak parti parole am mbaa mu ànd ak ko neex mais kenn mooy voté. dama ànd ak Maïssa Diaw Kayre fàtte naa ko nuyu mi ngi noonu toog Kayre moom tamit bokk ci xeex bi bokk ci liggéey bi te foo ko fekk muy défendre làmb moom laay àndal suba ndax mooy suñu porte parole chargé de communication ñu ànd su ma tayalee dugg ci biir mbaa ma bañ ñol-ñol moom mu dugg def li ma ko def ndax xam naa bu duggee dina ko mate ñu bëggoon nag kenn képp ki ci ñun kenn ku nekk ci ñun ànd ak kenn fay dugg bu ngeen fa àggee nag am benn association bëgg a ñëw dugg ànd ak ñeent mbaa juróomi nit taxaw leen lank ko